waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Babacar mbokk mi fay laaj ne comme maamum bi topp ci ginnaaw imaam gis mu def loo xam ne dëgganu muy di julleeg moom loolu nag masala bu yaatu la waaye ci gàtt li ñu mën a tënk rek benn muy lu imaam masala xilaafiya nga xam ne imaam bi daa bokk ci ñi jàpp ne loolu du yàq julli yow nga bokk ci ñi jàpp ne day yàq julli boo mën nga ko caa topp du yàq dara incha allah taala amma bu dee loo xam ne wér na la ne moom lu yàq julli imaam la yow maamum boobaa xam am nañ ñaari gisin am ñooy sa jul day yàqu ginnaaw loolu nga fas nit du wuteeg mu'taqadam li mu fas sa jul loolu mooy mazhab Abi Hanifa ak imaamu Shafii ba ci leen ci Maliki yi sax waxu ñaare bi nag mooy dañuy déedéet incha allah taala julli gi day wér ndax ñu ngi ko def ci xarit bi sax wax ne rek na ngeen di julli ànd ak ñoom buñ defee noona mu yiw ci yéen ak ñoom buñ juumee muy ñoom maanaam mu dal seen kaw tey jàmm ci yéen yusalluna lakum fa in asaabu falakum wa lahum wa in axtaw falakum alayhim fu mu jumu noonu la dikkee nga xam ne day wane ne imam bi daal am na njub tax bu ko defee ca moom la bàyyi du jàll ba ca imam ba ca maamum bi ñi ko teg ci loolu nag Maalik lu ëpp ci mësabam ci leen bokk kon boo ànd ak imam bi mu def dara lu bokk ci julli gi bu dee ci afxaali dañ naan da bu ko ci topp bu la wéree daa juum waaye mën nga xaar ba mu sëlmal nga sëlmal yow bu sëlmalee moom teg ko ci tay julleem yàqu na tey si julli day baax insha allah taala bu dee yoo xam ne nag loo jëpp na daggane bii julli gi moom att bi wax nii mooy sañ nga cee topp imam bi téwéel bañ a juyoo ak moom ñeneen ñi jàpp ne da ngaa war a juyoo moom waaye waroo juyoo ak sa pas-pas yow bu dee sa pas-pas mooy lim ne fi day yàqu julli da ngaa war a bàyyi xam julli gi yàqu na bu fekkee nag ci gisuñu imam Maalik moom ak ñi mu dëppoon mooy déedéet wéyal topp imam bi rek lam jum te moom lay concerné waaye du la yitteel yow wala taala ahlam bi sawaab